mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne waxtu bi yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne bi di Al Bouchayfi TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi nag wolof Njaay moo naan lu ay di jàmbat fa tabaarakallahu bés bi nga xam ne ñëpp a ngi koy waaj ñëpp di ko xaar muy bés boo xam ne di bésu Baay bu Mouhamed Kunta di anniversaire am mu nga xam ne moom si boppam bu gàmm bu mujj def ak ñun bu mu gàmm ba pare ñu ne ko gàmmoo gi neex na mu ne di ngeen gàmmowaat boobu nag moo déppook jour bu mu wuyu ji suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne kenn du ko fàtte mbokki anniversaire boobu moo ñëw ñu ne ko gàmmowaat tey nag ñu ñëw fii doon doxantu ci kër njabootam gi ñu ñëw fii tey ci kër Cheikh Sidi Yaxya Al Quran di sunu baay di sunu maam nga xam ne fa tabaarakallahu àdduna ñëpp ko xam ci mbaax ci alquran ci yiw ci digle lu baax ci bëgg ay xale njaasaan foofu ñëwee foo dem soo ne Cheikh Sidi Yaxya rek ñëpp bàyyi lañ koy wooye sax fa tabaarakallahu te maam la ci ñi waaye bëgg xale comme ni ko doon bàyyi bu daan defee kon tey nag ñu ñëw toog ak moom fas yéene waxtaan ak moom ci jëmm jooju nga xam ne di way juróom di Baay bu Mouhamed Kunta fa tabaarakallahu nga xam ne suba la bësam gi suba lañ ko war a defal anniversaire am suba lañ ko war a defal ñaanam bi nga xam ne at wu jot ñu def ko waaye at wu jot mu gën a màgg am na ñoo xam ne léegi sax dootu ñëwati gàmmu Njaasaan dañ naan gàmmuwaat bi kañ la kon mbokki mu doon loo xam ne lu am solo la moom Cheikh Mouhamed Kunta di caatu Cheikh Mouhamed Kunta ñu dubbee ko mu wuutu ko ci xilaafam gi 1987 ba 2006 mu dem xalifaam taawam di El Hadj Cheikh Sidi Makhtar Kunta ñëw 2006 ba moom it 2023 fa tabaarakallah moom it mu jóge fii sunu baay sunu maam El Hadj Ahmed ñëw fa tabaarakallah ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool tam ànd ak wér kon mbokk yi du ñu def dara dañuy jox kàddu gi sunu baay sunu maam Cheikh Sidi Yaxya Kunta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح ذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق الله العظيم mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay di wax ni bis bu rëy la ci ñun ndax ginnaaw màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ngénte li amuñu beneen bis bu ëpp bi ñuy def nii di ko defal Cheikh bu Mouhamed Kunta di wajuru jullit yëpp nag di sunu waajur di waajuru jullit yëpp di waajuru boobu ndax ku bëggoon doomu aadama la ku doomu aadama yi yëpp la macha allah alayhi wa sallam di xaritu ñi fi fekkan ñi fi bokkaloon nekk xilaafa yëpp macha allah ay xaritam lañu ay bokkam lañu ay léppam lañu daan jëflanteeg ñoom ku mel ni sëñ Salif radiyallahu taala anhu ku mel ni Alaaji Abdou radiyallahu taala anhu ñoom ñëpp jumante na Alaaji Abdou sax mos naa ñëw fekk si ko fii lu man ñaari yoon ci gàmmu Njaasaan ñëw gàmmul ko fii Njaasaan macha allah alhamdulillah moom nag mu nekkoon nit koo xam nit ku yaatu nit ku bugg doomu aadama nit ku bugg njaboot jaboot yi nga xam te ne bii ñooy taalibe yi fii ñëw ak doomi jàmbur yi ñu koy jox ñoo ko gënaloon ay doomi boppam ku ci ñu nii kenn ku ci laaloon xale fii ci kanamam bu soobee yàlla bu keroogee dootoo ko dolliwaat ndax bëgg mu ñëw mi leen ñëwante ñii dañoo bàyyi seeni waajur àttan leen a xonc ci seeni ndey indi leen fii indi wuñ leen fii pour ngeen di leen def leen lu dul yërëm leen toppatoo leen jàngal leen ci loolu la saxoon mun naa cee seede lu bare ci lu ma fekkee ñaareel ba nit koo xamante ni kii la ku bëggoon joxe ñam la daan ko joxe it bu baax a baax a baax moo nekkoon bàyyi miskin yeeg yetim yeeg jirim yeeg yëpp moo nekkoon seen baay ndax mun a joxe ñam ndax bugg a joxe ñam moo tax nag bisem bi ñu ne liñ ci mën ci suñ kemtalaay kàttan ci berndeel gan yi berndeel doon jullit yàlla yi berndeel woy naw dale yi dañ ko ciy def incha allah
lu ñu am rek boole suñuy buy ak suñuy Dakar ak yëpp jox ko doomu aadama yi ndax lu mu bëggoon la lu mu ñu daan wax la ndax ci li ñëw ci téere Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ni luqmatun fi batni jaa'iin xayrun min binaa'i fi jaami'in loolu da ko dundoon lool ci ay alxuraan bi wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran yooyu da ko bëggoon lool da ko bëggoon lool moo tax bisam bi ñu fonk ko lool lu ñu mën ci suñ kémti lay kàttan dinañ ko ci defal incha allahu taala di ñaan yàlla na ko yàlla jottali tuyaa boobu moom mboolem julli ay magam yi fa nekk ak ay doomam ak ay waajuram ak yëpp yàlla leen yàlla jottali ñaan yooyu ñuy def ak joxe ñam yi ñuy def yàlla leen yàlla jottali tuyaaba ji yàlla yóbbu leen ci jannatul firdaws boole leen ak seen maam ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu bokk fa ne loolu laa xam naa ko ci xamoon naa ni nit la koo xam ku bugg alxuraan la ndax alxuraan bi daana wax ni daana ko dong jàng daana jëlandoo ñetti boppu alxuraan nee na bi muy liir bokkul ak bi nga xamante ne bii ni du ko liir bi muy jàng guddi it bokkul ak bi nga xamante ne bii ni mi ngi koy jàng te du ko liir ndax mun naa bu mu sànni tëdd guddi nee na bu mu sànni tëdd guddi ci kaw lalam wala mu tëdd ci kaw daram nee na day commencé alxuraan nee na dina jàng lu mat juróom-ñaari xisib wala juróom-ñeenti xisib soog a nelaw te du ko xool bu xëyee nee na dina jàng juróom-ñaari xisib balaa bu julee fajar rek ba def ay lawraadam ba pare rek lim ciy teg mooy jàng juróom-ñaari xisib kaamil boobu da koy continuer moom lay liir bi muy jàng guddi bu tëddee kooku kenn bi muy jàng tàkkusaan it nee na bokkul ak loolu diggante tàkkusaan ak timis ak moom it foofu dina fa jàng fukki xisib bi nee na bokkul ba tey nee na ñetti kaamil yi yëpp da koo jëlandoo di ko wàcce moo tax daan nañ toog ba mu yàgg mu ni mu woote ni kaay leen ci ñaanu alxuraan ji ñu ñëw ci saalam fekk ko fa ñu ñaan alxuraan ci ëllëg sa mu ni ñëwaat leen ci ñaanu alxuraan nga dégg ku ni démb rek ñu ñaanoon nañ fi ñaani alxuraan mu ni déedéet bii bokkul ak bii mooy bi ma doon liir bii bu tey bii mooy bi may jàng guddi bu subaa bu wootee waat ñu ni bii mooy bi may jàng tàkkusaan waaw loolu la ko jàpp woon alhamdulillahi rabbil alamin mun te tari ñaari aaya te jooyul te rongoñam tuurwul ndax bugg gu mu buggoon alxuraan ñun ñëpp ci la ñu juddu ci la ñu yaru ci la ñu màgg gis ko muy jàng alxuraan rek guddeeg bëccëg topp mbedd yi di jàng ci bi ëtt bi fu mu toog mu alxuraan daal moo nekkoon wéttalam waaw yal na ko yàlla jottali loolu yëpp am bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ci woon ak bokk jullit yëpp ku mun a teew rek nga teew waaw bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye du presque da leen doon tarbiya moom dañ ko daan wax naa jekk kaala ndax bu ni mu bëggee woon kaala dafa bëggoon kaala nag da doon kaala bu jekk ba léegi boo gisee photo yeeg yëpp kaala yi rek fu mu toog moom daanaka li mu def bopp neen bariwul waaye su musaane gis ay man day fab kaala gi sànni ko fële sànni dàll yi fële jox leen loxo toog ci suuf macha allah ànd ak ñoom ci loolu noonu la dëkkee awoon ak ñoom ba ñu jógee di leen tarbiyoo nag waaw wax nañ ni am na ay magam yoo xamante ne bii nii jeexaluñu woon dara amoon nañu li ñu war a am ndax am nañu ay taalibe dañuy béy waaye suñu béyee bu béyee ba mbéy mi sotti dañuy yónnee ci moom ni ko nekkoon mu sarse dugub jee gerte gi indi ñu noonu du ci teg baat noonu la koy sarse indi waaye balaa yàgg suñu borom dina ko defal ay xiiwal yoo xamante ne bii ni moo ëpp dugub jooju moo ëpp gerte ko te ñooñu dañu ko dara dañ koy seetlu rek ba tax na ba Cheikh Sidi Lamine sax wax na ko ni incha allahu taala ci kantaane yàlla garantil naa la ci suñu borom ne xilaafa Njaasaan dim ci toog te ginnaaw Cheikh Sidi Lamine lam ci toog kenn toogu ko ci ndax toog na fi fukki at ak juróom-ñeent yoo xamante ne bi fa tabarakallah moom mu ngi téye dëkk bi ñaar fukki at yi ba manqué benn kon macha allah alhamdulilahi te li mu ñu yaree it mooy mag rakk day topp mag bu juumee sax rakk waroo koo gàgganti wala boo koy gàgganti bul ko gàgganti ci biir yi nit xaaral ba ngeen wet nga ne ko sàng day li nga am nangam ak nangam ak nangam loolu daf ñu ko daan jàngal ci moo tax ñun njabootam fa tabarakallah ñëpp joxante nañu ay cër man mii ñi nga xamante ne bii ñoom laa bokkal benn waajur fii
ñoom ñëpp dañ maa def comme waajur macha allah alhamdulilah def noonu samay mag Alaaji Sidi Muxtaar yal na yàlla dolli leeram yàlla yokk yërmandeem Alaaji Almet mi fi ne yal na yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér sëñ bu Sidi Muxtaar Kunta mooy suñu xalif général ñu ngi topp ci ndigalam di topp ci wax moo xalifa moo porte parole am sëñ xalifa yal na leen yàlla barke la yàlla guddal seen i fan yàlla di guddal seen i li may def nii yëpp ci seen ndigal laa koy defee ndax ñun wax dëgg yàlla ndigal rek a ñu bàyyi waaw te ndigal moom dañuy wax ni soo mënee jëf soo mënul nga jéem rek noonu la wax du samay mbir waaye maa ngi sant yàlla allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam. macha allah jërëjëf sëñ yàlla yàlla barkeel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الله عبيد الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجعل بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين عليك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبر تكبيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم لا تجعلنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا عيبا إلا سترت ولا ميتا إلا رحمت برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf macha allah jërëjëf yàlla yàlla barkeel.